baleen njàngum alquran c'est bon. Question 12 mooy à peu près ci ñaata at la sëñ bu mag bi tàmbalee def poème tàmbalee bind à peu près quel âge ndax xamuñu exactement ne la âge tel ci la sëñ Tuubaa njëkk a bind xasida xamuñu ko ñiy wax ci moom ñëpp kenn mësu ko wax waaye xam nañ ne daal teel na koo def lool léeg-léeg nag teel a def googu day am ñu ciy exagéré ba naan la ay 9 ans 10 ans ñi naan la 13 ans 14 ans déedéet xëy na li gën a siiw daal mooy man nga ne 18 ans 19 ans jëm 20 ans diggante boobu daal sëñ bi moom xam nañ ne bind na ci xasida guñ xam mooy loolu ñu doon nettali ci diggam ak Soxna Asta Walo ci Sindiidi ak xëy na mën naa am sax am na yu ko jiitu waaye loolu daal xamoon nañ ko moom ak digganteem ak Xaadima Jaxate Kala moom à peu près ci âge bi la tolloon kon yaakaar naa loolu moo nekkoon lu concerné question yi ci ñaari parti yi lu jëm ci tasawudu sixaar bi ak lu jëm ci des na yeneen ay ca bismillah voilà des na kon question 13 voilà question 13 bi li muy laaj mooy xasida gi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa bindoon biñ ko proposé ne ko demal ci wetu buur bi Lat Joor ci wetu buur bi xam ne nga nekk conseil du roi am na xasida gu sëñ bi bindoon xasida googu nu mu tudd mooy xaaloo lier kan buur boobu kan la Lat Joor Jóob loolu mooy tiim question 14 mooy melokaanu sëriñ bi sëñ bi aw melokaanam bi mu gënee nekk jeune bi mu tollee ci waxambaane daal loolu nag mooy nekkoon koo xam ne ku amoon yitte ju kawe la ci mën a gëstu ak wut xam-xam ak sàkku lu baax rek ci gàttal 15e question bi mooy sëriñ bi am na ci ñum daan roye ak ñum defoon sukkandikukaay delluwaay ci wàllu xam-xamu diine ñoo ñan lañ ñi ci gën a siiw mooy mauritanien la question 16 mooy sëriñ bi xam nañ ne am na téere yu bind mel ne Masaalikul Jinaan ci fan la jëlee source yi wala boog ci kan la référé woo ngir mën a bind loolu mooy Muhammadul Yadaali ci téeram boo xam ne mi ngi tuddoon Xaatimat Tasawuf sëñ bi jël ko versifié ko tuddee ko Masaalikul Jinaan donc kon sëñ bi dafa amoon rôle ngir yeesal diine yeesal googu nag dafa ko doon def ci mbindam loolu la wax mbind moomu nag da caa bokkoon mooy fekk li nga xam ne dafay nekkoon bu yàgg mu ñëw simplifier ko bind ko mbindin boo xam ne dina gën a am accès ci nit ñi mën cee jot te dina gën a yomb ci ñoom question 17 am na beneen téere bu sëñ Tuubaa bind boo xam ne moom la tuddee Mawaahibul Quddus ouvrage boobu fan la ko sëñ bi fan ci kan moo ko bindoon am na ku ko bindoon koo xam ne ci kooku la ko sëñ bi jëlee tuddee ko Mawaahibul Quddus loolu nag mooy Sanusi ci téereem boo xam ne Ummul Barahin la tuddoon kon Ummul Barahin moom la sëñ Tuubaa jël waaye ko tuddee ko Mawaahibul Quddus question 18 mooy quel était pour Cheikh Ahmadou Bamba l'intérêt de versifier ouvrage yi maanaam xasida yi mu bind comme Tazawudu Sixaar Jawharun Nafis Nahju téere xam-xam yooyu mu bind lan la ci jublu woon réponse bi mooy dafa bëggoon a yombalal ndaw ñi ngir ñu mokkal ko ba pare man koo comprendre mu gën a simple ci ñoom boo demee ci Jawharun Nafis wax na fa lu mel noonu li kay yokkuwoon a tox fatan nangam kon defe naa loolu la woon donc 18 questions yooyu moo jëmoon ci wàllu kii bi wàllu jaar-jaari sëñ bi te exemplaire bi ñu ci tiimoon bokk ci nga xam ne ci gën a jaar yoon la bokkoon kon su ko defee dañuy daal di nag tàbbi ci dëgg-dëgg nag cours bi ngir fas yéene eggale li nga xam ne moom lañ doon def ci module yi te révisé woon na yi jàll léegi kon su ko defee dañuy daal dugg nag ci Tazawudu Sixaar bi dëgg-dëgg tey mu doon cours numéro 3 ñu war a commencé ci bayit 19 jeexale ko ci bayit 33 kon loolu la ñuy jàng tey buntu bi mooy baabun fii aqsaami diin su ngeen xoolee seen téere yi loolu lañ ci bind mooy les parties de la religion maanaam ndax comme waxoon nañ ñetti xam-xam yi nga xam ne moom la téere bi jàngale ñetti xam-xam yooyu tamit bi ñuy leeral ci diine leeraloon nañ xadis boobu nga xam ne Jibril daa ñëwoon ci yonente bi te foofu xamee nañ ci ne kon la religion maanaam piliers yi nga xam ne ñetti keno yi téye diine
diine l'islam ñett yi mooy iman islam ihsan donc kon téere tasawur si xaar iman islam ihsan lay jàngal iman nag ku ko bëgg am faaw nga jàng xam-xam bu ñuy woowee naka tawhid tawhid voilà tawhid il faut nga jàngi tawhid pour am iman la foi donc pour avoir la foi il faut nga dem jàngi benn science boo xam ne moom lañ tuddee tawhid loolu moo tax boo xoolee ci titre téere yi loolu lañ ci bind fi tawhid wal fiqh wa tasawuf donc kon ñi ngi ci partie bu njëkk bi ci iman la foi gëm nag liñ ciy jàng ba ci njëkk mooy gëm yàlla il faut mu définir la lan mooy gëm ba pare daal lay jàngal na gëm yàlla gëm yonent yi gëm téere yi gëm bis penc gëm ko dogal yooyu noonu ba nga xam loolu ba noppi nag sooga mën a am iman donc kon foofu la ñuy taam iman islam ihsan léegi iman nag li ñuy commencé tey sunu cours incha allah loolu moo tax mu bind loolu baabun fii aqsaami diini baabun mooy ab bunt maanaam chapitre la ci jublu rek lim na bëgg a wax aqsaam mooy partie aqsaam diin maanaam les parties de la religion wala les 3 parties de la religion kon diine ñetti xaaj la kon buñ la laajoon diine ñaata xaaj la da nga naan ñett rek la ñett yi ban ak ban la iman islam ihsan ñett yooyu la iman islam ihsan léegi nag ñun ci iman lañuy commencé fi ñu toll nii loolu moo tax mu ne aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaamu wal ihsaanu aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaamu wal ihsaanu aqsaami diini rabbina xaaji diine sunu borom maanaam les parties yi nga xam ne ñoo composé qui compose la religion du Seigneur la religion de l'islam ñetti partie la moo tax mu ne aqsaamu diini rabbina xaaji diine sunu borom yi mooy lan al iman gëm la foi wa ba'dahu après gëm gi lu ci topp mooy al islaamu wal ihsan kon am nga ñett yi ñëw na iman islam ihsan donc kon diine ñetti partie la iman islam ihsan loolu rek lay wax fii léegi nag ñu commencé muy leeral lan mooy iman imanukum yaa ayyuha sigaaru bi man lahu sigaaru wal kibaaru imanukum seenu gëm maanaam gëm la foi dëgg-dëgg bu ngeen ko bëggee xam yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi jàng téere bi te neewoon naa buñ ne ndaw nekkul rek ci at maanaam képp koo xam ne rek boo jàngee téere bi jariñ la rek da ngay dugg ci biir mooy kon ci niveau ak ci lépp lay nekk rek moo tax te loolu néew na nga jàng téere bi te doo jëlee jariñ moo tax mu ne kon imaanukum yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi ngëm buñ ko waxee mooy ci ki nga xam ne bi man lahu sigaaru wal kibaaru ci ki nga xam ne mooy ki moom xale yi ndaw ñi ak mag ñi te kooku mooy kan yàlla voilà kon gëm yàlla li mu bëgg a wax kon fii mooy rek la foi en Dieu su ngeen ko bëggee xam mooy lan an tuuminu billahi wal malaika wa kutbi haadin saalikin wa saalika kon suñ lay leeral ngëm boo ko bëggee xam dëgg nga xam ngëm ba pare parce que nit ki bala ngaa jëfee dara danga koy xam yàlla moo wax ci xadiisul xudsi ne bala ngeen ma jaamu na ngeen ma xam yàlla nag buñ ko waxee mooy lii la tawxiid di jàngal mooy fexe ba nga am iman loolu moo tax sëñ bi naan ne kon imaanukum yaa ayyuha sigaaru bi man lahu sigaaru wal kibaaru gëm dëgg daal mooy gëm ki nga xam ne moom ndaw ñi ak mag ñi kon gëm buñ ko waxee mooy buñ ne laa lan mooy gëm mooy lan il consiste de an tu'minu billahi wal malaika an tu'minu ngeen gëm billahi ci yàlla ngeen gëm yàlla wal malaika ak malaaka yi wa kutubi haadin ak téere yi jubal kon gëm gëm yàlla vous croyez en Dieu les malaika aux anges ak lan les livres révélés mooy al kutub waa mooy téere yi nga xam ne yàlla moo ko wàccee al kutubul munazzala kon gëm mooy nga gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi mu ne nag wa kutubi haadin saalikin wa saalika téere yi nga xam ne dañuy jubal góor ak jigéen ku soobu ci yoonu yàlla rek comme doon góor ak jigéen téere yooyu dañ lay jubal
téere yi looloo tax yàlla wàccee ko ci kaw suuf mooy ngir mu jubal nit ñi góor ak jigéen kon jàppal ñett yooyu mooy al iman mooy nga gëm yàlla malaaka yi téere yi ok yéen ñi nekk en ligne tamit ñoo ngi leen di bàyyi xel fi am kii rek kon nga gëm jàppal ñett yooyu pareegul an tu'minu billahi wal malaika wa kutubihi hadin salikin wa salika wa yawmihil axiri mooy quatrième bi wa rusulil kiram mooy cinquième bi wal xadari am nañ 6 wa yawmihil axiri mooy moom moo wolof sax noonu la koy waxee wa yawmihil axiri ak bis bu mujj ba wala bis penc wala alaxira wa rusulil kiram ak yonent yu tedd yi yonent yi wal xadari ak dogal mooy décret divin wala destin lépp lu am rek nga xam ne yàllaa ko rek mu ne nag wal xadari lazi yajuudu bil maram diggante bi bokk na ci liñ doon wax ci njëlbéen ga naan dafa bokk ci màndarga yi wane ne sëñ Tuubaa ginnaaw géej gi la bind xasida gi mooy lii mu wax allazi yajuudu bil maram loolu man nga ne sax waxi boppam la yoo xam ne bokkut ak sax lee muy wax ndax dane gëm yàlla gëm dëgg mooy nga gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm bis penc gëm yonent yi gëm dogal bi nga xam ne li may sàkk dong la may defal maanaam sëñ Tuubaa li mu bëgg wax mooy rek li mu bëgg rek la ko yàlla di dogal li mu bëgg la yàlla di dogal moo tax mu ne wal xadari ak dogal allazi bi nga xam ne yajuudu bil maram day wommat sama mébét wala sama bëgg ci gàttal mooy rek li ma bëgg rek loolu la yàlla di dogal loolu ay jagley boppam la yoo xam ne léeg-léeg nag daf koy mottalee téere bi da koy wax yu mel nii da koy wax lu baree bari ci biir tasawudu sixaar nga xam ne kon tasawudu sixaar danga ci seetluwaale may yi sunu borom may sëñ Tuubaa ginnaaw bi mu jugee ci géej gi te loolu da ciy feeñ moo tax mu yokkee ko mu dollee ko mu eggalee ko baydu daan ne allazi yajuudu bil maram maanaam dogal bi nga xam ne daf may wommatal li may sàkk wala li ma bëgg wala samay mébét kon loolu mooy li ñu war a gëm kon foofu bayit boobu da ngay gis ne sëñ bi dafa leeral li ñu war a gëm li ñu war a gëm mooy yàlla malaaka yi yonent yi téere yi yowmal xiyaam ak dogal jeex na waaye juróom-benn yooyu la kon am na juróom-benn yoo xam ne loolu mooy li ñu war a gëm loolu leer na léegi nag mu di la ko décortiquer benn par benn nag benn bu ci nekk ci yooyu dafa am chapitre bu boppam am na chapitre boo xam ne day jàngale al imaanu billah nooy gëmee yàlla am chapitre boo xam ne day jàngale nooy gëmee malaaka yi chapitre boo xam ne day jàngale nooy gëmee téere yi nooy gëmee yonent yi nooy gëmee dogal yow nooy gëmee yow mal xiyaam kon léegi nag chapitre bu njëkk bi mi ngi lay jàngal nooy gëmee yàlla moo tax mu ne imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqun imaanukum bi rabbikum tasdiqun bi annahu wujuduhu xaqiqun loolu mooy leen imaanukum seenu ngëm bi rabbikum ci seen boroom tasdiqun ak dëggal lay doon dëggal mooy loo xam ne danga koy seede ci sa xol kon su ngeen bëggee xam lan mooy gëm yàlla su ngeen ko bëggee xam mooy tasdiqun bi annahu wujuduhu xaqiqun tasdiqun nga dëggal bi annahu wujuduhu xaqiqun mooy ak amam dëgg la lu dëggu la maanaam existence yàlla mooy al wujud kon jàng ngeen foofu loo xam ne lu ñu war a gëm ci yàlla la mooy al wujud mooy existence wujuduhu son existence kon iman la foi en Dieu mooy nga gëm ne yàlla ku existé la rek gëm yàlla la ca njëkk mooy da ngay war a gëm ne da ngay fas ci sa xol gëm ci sa xol ne yàlla existé na d'abord loolu boo ko amee ba noppi nag nga soog a jàll ci leneen lii soo ko amut doo mën a def leneen donc il faut nga gëm existence yàlla soo gëmee existence yàlla ba pare nag nga soog a jàll ci topp donc kon imaanukum bi rabbikum seenu gëm seen borom mooy tasdiqu bi annahu wujudu xaqiqun ngeen dëggal ne ak amam existence am dëgg la lu réel la dafa exister te existence bi lu réel la dëgg la loolu mooy li njëkk kon jàpp leen benn melo foofu mooy wujud mooy ku am la existence boobu mooy bi ci njëkk ndax fii
sëñ bi daf lay jàngal ay melokaan ay attribut 20 attribut yoo xam ne danga koo war a gëm ci yàlla am ci 13 yoo xam ne da ngay xam ne nekk na ci yàlla ba noppi mu di ko jëfe maanaam ci misaal buñ ne laa diw borom kàttan la nit mën naa am kàttan te du jëfee kàttanam waaye dafa am kàttan ba noppi di ko jëfandikoo ci misaal loolu la maanaam yooyu yëpp nag daf koy nett daf koy wax ci suñu borom kon bi nga ci njëkk a jàpp ci yooyu mooy yàlla existence am danga koy gëm boobu mooy bi ngay njëkk gëm soo gëmee existence tamit nga daal di gëm ne wa huwa xadimun mooy deuxième mooy ku fi moo fi jiitu il est antérieur wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa huwa qadimun moo njëkk maa lahu bidaaya amul commencement amul fu mu tàmbalee kon deuxième bi mooy xadim yàlla xadimun la kon yàlla wujud la il existe yàlla xadim la antérieur wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya wa zu baqaa'in te moo fi des baqaa baat boobu jàpp leen ko mooy ki fiy des koo xam ne bu lépp jeexee moo fi des kon xadim mooy ak baqaa xadim mooy ba fi dara amagut moo fi nekkoon moo fi jiitu wa zu baqaa'in bu lépp jeexee tamit moo fi des maa lahu nihaaya amut yemukaay kon foofu am nañ ci ñaari baat mooy xadimun baqaa'un kon yàlla wa huwa xadimun moo fi jiitu maa lahu bidaaya amul fu mu commencé maanaam amut lenn loo xam ne da nga naan avant yàlla loolu existé wul avant yàlla amut naka jekk moo fi masa nekk te moo fi nekk wa zu baqaa'in tamit moo fi des après yàlla amut wa zu baqaa'in moo fi des maa lahu nihaaya moo tax mu ne la amut fin amut jeexit amut yemukaay kon ñaari baat ngay jàpp foofu mooy xadimun baqaawun yooyu ci yi nga war a gëm ne dafa nekk ci yàlla ci la bokk bi ci topp mooy wa zu xilaafin lil bariyati maa wa zu ginan bi nafsihi lii jamaa wa zu xilaafin te ku wuuteeg lil bariyati maan ku wuuteeg mbindeef yépp la bariya mooy créature mbindeef maanaam li mu bëgg a wax mooy kon yàlla dafa wuuteeg mbindeef yi foofu tamit lañ fay jàpp mooy xilaafun lil bariyati mooy ku wuuteeg mbindeef yi il est différent maanaam ku wuuteeg mbindeef yépp la yàlla amul lenn looy imaginer ba mën a wax ni nii la mel amul lenn loo xam ne daf ko niroog benn mbindeef nit ak jinne ak malaak lépp a ci yem amul benn mbindeef bu niroo yàlla dara kon sëñ Tuubaa mu ne loolu tamit ci li nga war a gëm ci melokaanu yàlla yi ci la bokk mooy xilaafin lil bariyati mooy ku wuuteeg mbindeef yi la maan ñëpp nag ñëpp beneen bi mooy wa zu ginan bi nafsihi wa zu ginan te ku doylu la bi nafsihi ci boppam maanaam yàlla il se suffit à lui-même boppam doy na ko wa zu ginan bi nafsihi kon foofu ñaari baat nga fiy jàpp mooy xilaafun lil bariya daa wuteeg mbindeef yi ginan bi nafsihi ku doyloo boppam la maanaam yàlla amul lenn lu muy soxla ba kenn di ko defal maanaam moom boppam doy na ko mooy jariñ boppam ci lépp bu dee lu muy kii la amul kenn koo xam ne yàlla soxlaal na la dara mooy ginan bi nafsihi kon ñaari baat yooyu la xilaafun lil bariya daa wuteeg mbindeef yi te ginan bi nafsihi boppam doy na ko kon loolu tamit ci melokaan yi ngay gëm ci yàlla la mu daal di nag lii jamaa baat bii tamit ñaari baat yi lii jamaa day bokk ci li ma doon wax léegi ci jagle yi nga xam ne jagle yi boppam la lii jamaa mooy suñu borom dajaleel na ma lépp lu baax rek suñu borom dajaleel na ko jox ko moom sëñ Tuubaa waaye loolu bokkut ak dëgg-dëgg lim lay jàngal ci kii lañ ci mën a jàngeet mooy rek ñu xam ne kon lim ne lii jamaa suñu borom dajaleel na ma lépp loolu tamit daf lay yokk tawxiid ci nga xam ne yàlla am na pouvoir su ko neexee mu jël mbindeefam dajale lépp jox ko jël lépp lu baax jox ko a'taytanil jamia duna salab loolu ngëneelul yàlla la ci tawxiid dafa bokk ci tawxiid tamit nga nangu yàlla li nga xam ne moom lay dogal ci jaam bi loolu tax kon mu jeexale ko bayit boobu daal ne lii jamaa mooy dajaleel na ma lépp lu baax suñu borom dajaleel na ma lépp lu baax kon foofu ñaari baat yooyu moo ci nga ci retenir mooy daa wuuteeg mbindeef yi il est différent de la totalité des créatures boobu mooy bi ci njëkk deuxième bi mooy dafa doyloo boppam il se suffit à lui-même ñaari baat yooyu te di jàpp ci melokaan yi waaw kay beneen ba ca topp mooy wa waaxidun kenn la
boobu danga koy jàpp waaxid wa waaxidun ma in lahu min saani amul ñaar amul peer yàlla benn yàlla am walam yazal jalla azima sha'ni te du deñ mukk di ku màgg ay mbiram sax day màgg ba faw yàlla kenn la amut beneen yàlla te ay mbiram it day màgg ba faw benn baat ngay jàpp foofu mooy waaxid yàlla kenn la donc kon yàlla kenn la wa waaxidun kon pour nga am iman faw nga gëm ne yàlla kenn la beneen yàlla amut alquran nee na law kaana fihima alihatun illallah la fasadata maanaam univers bi mënta am ñaari yàlla su amoon ñaari yàlla rek kon problème dana am benn yàlla rek parce que yàlla bi mën naa bëgg ni kenn ko bëgg mali donc kon kenn mooy commandé kenn rek la moom yàlla mooy waaxid loolu ci nga war a jàpp war koo gëm dangaa war a gëm ne yàlla kenn la boo gëmee ne yàlla kenn la noonu tamit nga koy gëmee ci léppam yàlla kenn la ci meloom yàlla kenn la ci ay jëfam amul daal kenn koo xam ne nawloonte naa yow ci lenn kon gëmal ne yàlla kenn la it ci li nga war a gëm la bokk moo tax kenn googu mu la wax moom lay confirmer fii moo tax mu ne la bisaati wal wasfi wa bil fi'li ma'an tafarrada al fardu allazi lii xamaa yàlla kenn la loolu la waxoon loolu lay leeralaat ci bayit bi rek kenn yàlla gi ci lan la nekkee kenn ci lépp rek bisaati ci melokaanam maanaam kenn la ci melokaanam amul kenn koo xam ne danga koy xool naan daa niroog yàlla ci dara ci jëmmam boog bisaati ci jëmmam boo xam ne jëmmi yàlla kenn la amut leneen amut keneen ku ni mel wal wasfi ak ci melokaanam yàlla amut kenn koy xool naan daa niroog moom ci lenn donc kon bisaati wal wasfi wa bil fi'li ak ci ay jëfam li muy def moom rek ko man yàlla li muy def moom rek ko man amul keneen ku ko man mooy dundal mooy dekkal mooy rey mooy dogal mooy def lépp yooyu amul keneen ku ko man ci àdduna mooy li sëñ Abdulaay doon wax naan wa huwa allazi joo gis ci alxuraan la cee topp mbindeef mënu ko wala huwa allazi joo gis ci alxuraan la cee topp mbindeef mënu ko kon bis daati ci jëmmam wal wasfi ak meloom wa bil fi'li ak ci ay jëfam maan yépp maanaam lépp lu muy def rek moom kese moo ko man keneen fekk ko kon yooyu li nga war a gëm ci la bokk mu daal nag tafarradal fardu tafarrada mooy wéet na al fardu aji wéet ji maanaam yàlla ku wéet la ci melokaanam ku wéet la ci lépp moom kesal kenn fekk ko ca tafarradal fardu aji wéet ji wéet na moom mi nga xam ne allazi moom mi nga xam ne lii xamaa mooma notal samay noonu kon foofu day eggale lam doon wax rek daf lay gën a leeralal nekku yàlla gi nekk kenn yàlla gi mu ne la kon yàlla kenn la ci jëmmam ci meloom ak ci mbooleem ay jëfam moom yàlla daal ku wéet la moom mi nga xam ne mooma notal samay noonu ba tey mu gën a leeral daan ne la maa illahu fi zaati wal wasfi wa fi afaalihi saanin wa man shaa yastafi maa illahu amut yàlla amut fi zaati ci jëmmam wal wasfi ak meloom wa fi afaalihi ak ay jëfam saanin maanaam yàlla li muy ni mel jëmm yàlla melo yàlla jëfi yàlla amu ci amu ci ñaareel moom kese moo ko man kenn la moom rek moo ko man mu daan ne wa man shaa te ku ko neex yastafi lay tànn yàlla ku ko neex rek yàlla yow lay tànn def la yonent def la nit ku baax def la ngay xettali jamono wa man shaa yastafi daal moom mooy élire ku ko neex mu daan ne eggale kon mën nañoo tàmbalewaat notewaat ci nga war a gëm wa xudratun kàttan maa iradatin ak nammeel mooy di bëgg dara nammeel wajabataa war na aabudanhu ñu jaamu ko wal tujil lahu te di ko màggal kon foofu ñaari baat ngay jàpp mooy xudratun ak iradatun ñaar yooyu tamit da ngay gëm ne dafa nekk ci yàlla mooy lan kàttan dafa nekk ci yàlla volonté tamit dafa nekk ci yàlla la puissance et la volonté ñaar yooyu lu existe la ci yàlla moo tax kon li ñu war mooy wajaba taabudanhu wal tujal lahu li war mooy di ko jaamu te di ko màggal wajabata war na aabudanhu ñi di ko jaamu wal tujal lahu te di ko màggal borom kàttan la borom nameel la kon nag li war ab jaam rek mooy di ko jaamu
ba tey nga jàppaat ci moom ne dafa nekk ci yàlla yi mu lay bëgg a wax ilmun xayaatun maa samain wa basar maa kalaamin yeneen juróom a ngi noonu yoo xam ne yooyu yëpp da nga koy noté te xam ne ay attribut la yu nekk ci yàlla te ab jullit pour nga am imaan il faut nga gëm ko ba ci njëkk mooy ilmun xam-xam yàlla xam aji xam la inna allaha alimun bi zaati sudur kon ilmun xam-xam yàlla boroom xam-xam la xayaatun allahu la ilaha illa huwa alxayu xayyul qayyum xayaatun mooy dund yàlla kuy dund la yàlla da ngay gëm ne kuy dund la beneen bi mooy ma samain ak dégg yàlla kuy dégg la inna allaha samiun basir yàlla day dégg lépp lu nit wax yàlla dégg na ko lépp lu keneen wax yàlla dégg na ko kon yàlla day dégg wa basar ak gis yàlla lépp lay gis samiun basir maa kalaamin ak wax yàlla day wax alquran wax yàlla la kon yooyu yëpp da ngay gëm ne dafa exister dafa nekk ci yàlla yàlla kuy gis ku xam la yàlla kuy dund la yàlla kuy dégg la yàlla kuy gis la yàlla kuy wax la yooyu mu la wax nag moo tax mu ne la wajabat dafa war lisil bashar ci borom mbindeef yi kon yooyu yëpp dafa war nga gëm ko ne dafa nekk ci moom ci borom mbindeef yi kon yooyu mënta ñàkk kon yooyu boo xoolee normalement ay 13 la war a nekk léegi 13 yooyu dafa exister dafa nekk ci yàlla ni mu exister ci moom tamit mu di ko jëfe boole ci comme neewoon na léegi suñu borom dafa nekk koo xam ak kàttan maanaam ak kàttan dafa nekk ci moom ni kàttan nekkee ci moom tamit noonu la koy jëfee moo tax mu ne wa kawnu rabbina taala xaadiran xayra muridin la yazaalu shakira wa kawnu rabbina taala yàlla mu kawe mi ak nekk gum nekk xaadiran kon baat boobu nga ciy jàpp mooy kuy jëfee kàttanam kàttan gi dafa nekk ci moom ba pare mu di ko jëfe li am ci àdduna lépp da koo jëfe ci kàttanam ba noppit nekk murid xayra muridin mooy koo xam ne il est doué de volonté maanaam dafay jëfee ak nammeelamit kon yàlla neewoon na iraada mooy baat bi iraada dafa nekk ci yàlla ay mu di ko jëfee tamit doon murid kon yàlla ak nammeelam inna allaha yafaalu ma yurid kon ak nammeelam daf koy jëfandikoo baatu murid boobu ci melokaan yi la bokk maanaam ci li ñu war a gëm ne yàlla da koy jëfee ci attribut yi ci la bokk kon wa kawnu rabbina taala nekku sunu borom mu kawe mi xaadiran di ku am kàttan wala di jëfee kàttanam xayra muridin di gën gi aji namm laa yazaalu shakira du deñ ñu di ko sant maanaam yàlla mooy ki nga xam ne kenn warta deñ ci di ko sant rek comme neewoon na la yàlla xam-xam dafa nekk ci moom tamit noonu la doonee aalim kuy jëfe xam-xamam boroom xam-xam la kon yàlla wa aaliman lii mu def lépp lii mu jëf lépp ci xam-xamam da ko jëfe boroom xam-xam la kuy jëfe xam-xamam la xayyan kuy jëfande kuy dund la ak dund dafa nekk ci moom waaye noonu lay dundee tamit day dund samian day dégg comme neewoon na la ak dégg mi ngi ci moom waaye tamit da koy jëfe day dégg moom yàlla mu daan ne wahaba mooy mayana yàlla mayana wahaba mayana kon fii ñetti baat yi ngay jàpp aaliman xayyan samian aaliman ku xam la xayyan kuy dund la samian kuy dégg la wa kawnuhu akuk nekkam moom yàlla xayra basirin basir kuy gis kon tamit nit mën ngaa am élément bi gis waaye doo gis loolu nag ñaar yëpp moom yëpp dafa nekk ci moom basar ak gis dafa nekk ci moom ba noppi nit muy basir di koy gis kon yooyu yëpp basir tamit li ngay jàpp ci ne yàlla li nga war a gëm ne dafa nekk ci yàlla te koy jëfandikoo ci la bokk moo tax kon mu ne wa kawnuhu xayra basir ak nekkam ngën gi aji gis wajaba war na kon yooyu yëpp dafa war ci yàlla daa am ay attribut melokaan yoo xam ne forcément dafa war a nekk ci yàlla forcément da ngay gëm ne mi ngi ci yàlla loolu mooy tax nga doon koo xam ne ku am imaan nga wala ku am tawxid nga comme neewoon na la yàlla kalaam aji wax la waaye mutakallim la tamit kuy wax la kuy jëfee ak waxam la kon yooyu boo boolee loolu lépp nag mooy mat 20 attribut ñaar fukki melokaan yoo xam ne ab jullit ak
ci tàmbaleeg iman faw nga gëm ko ci yàlla mooy mutakallim mooy il parle day wax boobu tamit li nga war a jàpp la mooy nekk 20e bi mu daan ne hadakallahu yàlla na la yàlla jubal bi yum ni laa ilaha illallah ci barkeb laa ilaha illallah ak ñaan la ko am da koy ñaan yow mi koy jàng kon boo jàppee 20 attributs yooyu ba noppi nag mooy yi mënta ñàkk mu ne kon hadakallah bi yum ni laa ilaha illallah kon yaakaar naa loolu moo nekk li nga xam ne mooy yi mënta ñàkk ci sunu borom te faw ab julli faw daf ko war a pekk inshallah waaw kon defe naa kii ko rek kon léegi ci tënk rek may attribut bi lañ fi jàng yoo xam ne faw nga gëm ni dafa nekk ci yàlla ci njëkk mooy nga gëm ne yàlla ku existé la existence boobu mooy njëkk deuxième bi mooy salaamaaleykum. aleykum salaam. ok Mbacke ñu ngi ziar ba. ok macha allah leer na naa ñu de léegi dama doon saako booy def résumé bi nga remonté waat ci kii ci diapositive boo ci toll rek. wax ma indiwaat jàpp yi waaw par benn xam naa mu xaw a gaaw rek xam nga da ngay tënk rek. incha allah. ok kon léegi ci tënk bi rek mooy loolu ñu xam ne diine ñetti xaaj la comme ni ngeen ko xamee te mooy iman islam ihsan léegi nag commencé nañ iman mooy lan mooy am gëm yi lan nga war a gëm mooy gëm yàlla ak malaaka yi ak téere yi ak yonent yi des na ak bis penc ak ndogal donc 6 éléments ngi yoo xam ne danga koo war a gëm léegi nag ba ca njëkk mooy gëm yàlla nag pour nga am ko mooy daa am 20 attributs yoo xam ne da ngay gëm ne dafa nekk ci yàlla te yàlla daf koy jëfe loolu boo ko gëmee rek loolu kon yow gëm nga yàlla ba noppi kon loolu soo ko fasee ci sa xol ba ca njëkk mooy nga xam ne yàlla ku existé la deuxième bi mooy yàlla moo fi jiitu xadim antérieur troisième bi mooy moo fi des quatrième bi mooy daa wuuteeg bindeef yi cinquième bi mooy dafa doyloo boppam sixième bi mooy kenn septième bi ma ngoog sixième bi mooy kenn la ci meloom ci jëfam ci léppam rek septième bi mooy nga gëm ne kàttan la puissance dafa nekk ci moom ak lan iraada volonté namel yooyu yëpp nga gëm ne dafa nekk ci moom nga gëm ne ilmu xam-xam mi ngi ci moom ak xayaatun dund ak lan dégg gis wax yooyu yëpp dafa nekk ci moom donc kon soo gëmee yooyu nga gëm ne yàlla it xaadiran kuy jëfe kàttanam la te it nga gëm ne yàlla xayra muridin maanaam kuy jëfe ak nammeelam la nga gëm ne yàlla it aaliman borom xam-xam la buy jëfe xam-xamam xayyan kuy dund la te it kuy dégg la te it kuy gis la donc yooyu yëpp dafa nekk ci moom ba noppi mu di ko jëfe nga gëm ne yàlla it kuy wax la kon boobu mooy 20e bi yooyu yëpp nga gëm ni lii lépp dafa nekk ci yàlla mënta ñàkk mooy melokaan yi nga xam ne moom c'est nécessaire maanaam c'est indispensable sax mu ngay xalaat ne warta nekk ci moom donc kon melokaan yi benn boo ci wedd rek dootoo doon ab jullit benn boo weddi rek ci yàlla dootoo doon ab jullit waaw da nga koy gëm ne mi ngi ci suñu borom soo ko gëmee tamit melokaan yi attribut 20 attribut yi les contraires da ngay gëm ne c'est indispensable muy am ci yàlla kon loolu mënta nekk ci yàlla par exemple ñaari yàlla mënta am yàlla mënta nekk muuma yàlla mënta nekk gumba nangam yooyu donc après yooyu mooy cours suivant bi incha allah dañuy lan pause ok pause defe naa 15 minutes wala 10 minutes waaw 10 minutes incha allah yaa ngeen def kon ok leer na waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam Mbacke. waaw sëñ Abdou Khadre waaw macha allah pour bi leer na léegi kon 18h06 moo jot kon 18h16 la ñuy ñëwaat 10 minutes de pause gars yi
incha allah kon 16 ñu dugg ci dund sëñ Touba yaakaar naa ni documentaire bi ñu bari seetaan nañ ko ci ndaw sëñ bi ak bi muy tàmbali ci dugg tàbb ci sóobu ci yoon tasawuf ak yooyu bu ko defee xam naa yow da ngay ñëw rek bu ko defee commentaire ak yooyu boo ci noppee la bu amee ay laaj ñu jël laaj incha allah kon 18h16 ñu ñëw ñun ñëpp incha allah waaw mën nañoo bañ a déconnecté na ñu nekk en ligne baax na jërë ngeen jëf ba ci kanam. Yes. Wow, wow, inshallah.